Listen up. Listen up mooy déglu leen ah. Listen up. Listen up. The 50 boys. The 50 boys ñoom nii lañ tuddee seen bopp quoi ñoom benn genre groupe lañ boo xam ne dañuy jaay trop ñoo tuddee seen bopp 50 boys mooy the 50 boys dead maanaam ay affaire 50 boys quoi ni ñu tuddee woon seen bopp jeex na tey quoi loolu tey rek dak mooy dead. Dead. 12th Street. 12th Street ba tey mooy mbedd yi nga xam ne ci lañ daan taxaw di jaay fi lañ daan kii quoi basé wu di jaay seen dara gi mais loolu lépp amatul jeex na tey dakk na tey quoi 12th Street dead. Dead. From now on. From now on mooy bu tey weesoo from now on ñu boole ko from now on oui BMF mooy Black Mafia Family quoi mooy mafia noire yi We BMF. Black Mafia Family. moo nekk ni Black Mafia Family. I just need to ask all y'all a question. mu ne bu tey weesoo daal affaire de 50 boys ak 12th Street yëpp jeex na tey quoi fi la yam mais li ma bëgg mooy laaj leen question ci kenn ku nekk mooy I just need nit mooy soxla ask mooy laaj all ya a question all ya mooy ñëpp a question mooy dama soxla laaj leen rek benn question yéen ñëpp. Is you in or is you out? Is you in mooy ndax d'accord nga wala is you out wala d'accord bu ñu waxee are you in mooy ndax d'accord nga are you out mooy ndax d'accord in mooy d'accord nga out d'accord mooy question bi leen laaj rek benn question la mooy ndax d'accord nga wala d'accord. Now look, for some of y'all. mu ne now mooy léegi look déglu leen for some of y'all pour yéen ci yéen for some of y'all mooy pour yéen ci yéen. This will be the biggest decision of your. lii ma leen di bëgg a wax mooy lii nii will be dina nekk the biggest decision mooy décision bi gën a mag biggest mooy di gën a mag fucking lives. mooy nekk lii ma leen bëgg wax mooy nekk décision bi gën a rëy of your fucking lives mooy décision bi gën a mag ci seen àdduna lives We are about to turn BMF into a global empire. We are about to bu ñëwee à chaque fois day wax loo xam ne dafa jege dafay waaj am quoi comme exemple ma waxee am about to eat mooy lekk mooy maa ngi waaj a lekk about to mooy waaj a am about to go maa ngi waaj a dem kon bu ñu waxee we about to mooy ñu ngi waaj a turn ak into phrasal verb la turn rek bokk mooy tekki tourner wala balbatiku mais ba si yokki into moo tekki changer bii ma gis nañ ko léegi Black Mafia Family ne ñi ngi waaj a soppi Black Mafia Family def ko mu nekk globe mooy loo xam ne fépp lay am ci àdduna bi globe comme globe terrestre nañ koy waxee waaw mooy genre boule boo xam ne mooy représenté terre. empire mooy nguur mu ne BMF bi nga xam ne moom lañ tuddee suñu bopp ñun mafia noire yi nañ koy soppi def ko mu nekk benn nguur boo xam ne fépp lay am ci àdduna bi léegi nekkatul foo xam ne day yem ci yenn koñ yi wala yenn mbedd yi yooyu dañ koy def mu nekk fépp ci àdduna bi mooy into global empire mooy dañuy soppi BMF def ko mu nekk mouvement ngan ci àdduna bi. Absorbing all the crews mooy yeneen groupe yi quoi maanaam dañ koy boole ak yeneen groupe maanaam yeneen gars yi nga xam ne daan jaay sax te xam ne faruñ ci ñoo ñëpp dañ leen ci boole waale mu nekk benn groupe comme yi ngi mel ne politicien bu am benn parti amee nit dem feneen jël ñooñu boole leen si loolu mooy absorb mooy comme boo jëlee essence nga dugal ko si ndox mi ni muy duggee ci biir essence bi loolu mooy absorb all the crews. Everybody in here gonna be shining like new money. Everybody here gonna be signing like new money. Everybody mooy ñi fi nekk ñi ñëpp gonna be signing danañ melax like new money comme xaalis bu bees maanaam
ñi fi teew ñu ñëpp buñ bokkee si groupe bi dinañ am xaalis bu bëree bëri signing like no money xam nga xaalis booy doog a jëlee si banque ni muy laraxee noonu nga xoolee ni muy laraxee noonu loolu mooy signing like no money mooy ñi fi nekk ñëpp dinañ nekk ay nit ñu am xaalis. Everybody in here gonna move as one. Everybody in here gonna move as one. mooy everybody here mooy ñi fi nekk ñëpp gën a move dañ àndandoo as one comme nekk benn maanaam dañoo dinañ bennoo quoi ñëppay bennoo ndax groupe lay doon. Everybody in here gonna have their own house. Everybody here gonna have their own house mooy ñi nekk fii ñëpp dinañ am seen këru bopp. own mooy loo xam ne yow yaa ko moomal sa bopp quoi kenn kii la ko yaa ko moomal sa bopp own boo waxee I have my own house mooy am naa sama këru bopp waaw. own mooy loo xam ne yaa ko moom quoi yow sa bopp kenn moom ko yow ñi fi nekk ñëpp dinañ am xaalis dinañ am seen këru bopp. Own clothes, own clothes mooy dañ am seen yëre bopp seen yëre yoo xam ne kenn mënu ko jëndal ñoom ñoo ko jëndal seen bopp. own cars am seen oto yi bopp cars mooy ay oto. own house mooy ay gel wala ay jigéen. cars, own hoes. I just need y'all with me. I just need y'all with me. mu ne yéen ñëpp daal ba ngeen ma toppee di ngeen am kër yu rafet di ngeen am xaalis di ngeen am ci gel yi maanaam lépp li ngeen bëgg di ngeen ko am mais li ma soxla rek mooy ngeen nekk man quoi maanaam ngeen liggéeyal ma. I just need y'all with me. I just need y'all with me. So if you can't work with the nigga across from me. So if you can't work with the nigga across from me. If you can mooy boo mënul work liggéey with the nigga mooy waa ji across mooy jàkkaarloog man across from you. across from you mooy jàkkaarloog yow boo mënta liggéey ak waa ji nga xam ne yaa ngi jàkkaarloog moom nii. Or you can't handle what I'm saying. wala you can mënoo handle gérer wala dégg what I'm saying li may wax boo ko nanguwul boo ko bëgg a dégg just bounce mooy demal génnal fii quoi bu fii toog demal sa yoon just bounce. Just bounce. If you can't even be a stand-up guy. If you can't even be a stand-up guy boo mënta nekk if you can't even même if you can't even be a stand-up mooy ku jub kocc nit ku jub ko xam ne du sàcc du luubal stand-up guy boo mënta nekk nit ku jub tamit get the fuck on mooy bounce bi ñu wax ba tey mooy génnal fii get the fuck out of here mooy get the fuck on génnal nga dem sa yoon. Get the fuck on. We just got 20 keys from the new plug. We just got 20 keys. 20 keys mooy ay takk kii ay takk drogue yi ngand 20 keys from the new plug. From lu bàyyee ko the new plug mooy bees plug mooy ko xam ne mooy joxe drogue bi day am koo xam ne moo koy joxe moom lañ tuddee fournisseur bi mooy plug. mu ne instant bi am nañ ay takk drogue yi toll ci 20 quantité drogue bu ngand bu bëree bëri boo xam ne mu ngi jógee ci suñu fournisseur bu bees bi. Now y'all in the mood to have too much money to count? Now mooy léegi if y'all in the mood okay linking now if y'all in the mood to have too much money mooy bu fekkee am ngeen envie gañ xaalis bu bëri bu fekkee bëgg ngeen gañ xaalis bu bëri mood mooy tekki comme ni ñu koy waxee humeur bu ñu waxee good mood mooy bonne humeur. bad mood mooy mooy neex deret ak naqare deret bu fekkee fii dañ ko utiliser pour comme envie bu am bëgg ngeen am xaalis bu bëri. Stand up. bu fekkee bëgg ngeen am xaalis bu bëri xam ne yéen a koy compter seen xaalis bopp stand up mooy jugal stand up. If y'all trying to set up shop. If you are trying to set up a shop in Cleveland bu fekkee da ngeen jéem a trying mooy jéem a set up taxawal shop mooy ab boutique in Cleveland ci dëkk bu ñuy wax Cleveland. In Cleveland, St. Louis, wala Saint Louis comme bi nekk Amérique. Atlanta, wala Atlanta wala ñuy wax Atlanta. Miami, LA mooy Los Angeles. Raise your glass in the air right now. bu fekkee bëgg ngeen am xaalis bu bëri taxawal seen boutique bopp yor seen alalu bopp moo xam Miami wala Atlanta wala
feneen raise yëkkatil yow glace sa kaas in the air ci kaw right now léegi nii. We about to take over the whole nation. We about to take over the whole nation. Take over mooy coloniser ba tey take over nangu the whole nation maanaam ñun dañuy waaj a nekk fépp ci àdduna bi maanaam di doxal suñu business fépp ci àdduna bi di ko doxal fépp kenn ñu mën dara mooy take over dina teg coloniser quoi. Allegiance to the Black Mafia family. Allegiance mooy ñaxtul comme nga yuuxu wax allegiance mooy loyalty mooy fidélité quoi comme nga ne lii laa gëm waaw mooy pledge allegiance to the Black Mafia family mooy BMF. To the Black Mafia family. Yeah. Listen up. The 50 boys dead. 12th Street dead. From now on, we BMF. Black Mafia family. I just need to ask all y'all a question. Is you in or is you out? Now look, for some of y'all, this will be the biggest decision of your fucking lives. We are about to turn BMF into a global empire, absorbing all the crews. Everybody in here gonna be shining like new money. Everybody in here gonna move as one. Everybody in here gonna have their own house, own clothes, own cars, own hoes. I just need y'all with me. So if you can't work with the nigga across from you, or if you can't handle what I'm saying, just bounce. If you can't even be a stand-up guy, get the fuck on. We just got 20 keys from the new plug. Now, y'all in the mood to have too much money to count? Stand up. If y'all trying to set up shop in Cleveland, St. Louis, Atlanta, Miami, and LA, raise your glass in the air right now. We about to take over the whole nation. Pledge allegiance to the Black Mafia family. To the Black Mafia family. Yeah. This is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back. Moving on till I get it all.